Welcome back to our channel jang Anglais ci Wolof dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu seen YouTube bi di jàng Anglais ci Wolof. Our today's lesson is about the auxiliary to do. Tey suñu leçon nekk ñu ngi koy def ci auxiliaire bu ñuy wax to do. As I told you at the beginning, these auxiliaries they are so important in English. Comme nu ma leen ko waxee woon ci njëlbéen ba auxiliaire yi nekk dañaa am njëriñ lool ci jàng anglais bi comme to do, to have and to be. Surtout to do moom la ñuy jàng waaye moo ëpp njëriñ daanaka comme leçon yaa ngi ci kanam ñu suivre. To do moom mooy auxiliaire bu ñuy jàng tey. To do mun nañ koy firee faire maanaam mooy def. tey nag ñi ngi jàng simple present maanaam mooy présent lu teew. danañ jàng tamit simple past moom mooy loo xam ne ni lu passé. ñi ñëw ci simple present bu ñu njëkkee mooy affirmative form comme nii lañ koy conjuguer. To do ñi ngi wax I do, you do, he wala she wala it ñu ne does, we do, you do, they do. loolu mooy verbe bi. Negative form négatif nag moom mooy boo nekkee da ngay nier da ngay dàq dara nga ne I do not. bu la neexee nga ne I don't, you do not, he, she, it does not wala doesn't, we do not, you do not, they do not. bu la neexee nga ne they don't wala nga ne we don't wala nga ne we do not. boo ci wax rek correct na ci yooyu. Interrogative form moom mooy booy laajte question bi nekk inversion ngay def da ngay juutal affaire yi. da ngay commencer ci do boo pare nga teg ci I nga ne do I, do you, does he wala she wala it, do we, do you, do they. waaw moom da ngay juutal affaire yi rek. ñi dem ci donc with auxiliary verbs fekkee moom ak auxiliaire yi nekk toujours verbe ordinaire yi toujours booy employé négatif wala interrogatif kon da ngay soxla lu ñu wax auxiliaire to do. exemple yi dana ko indi. I don't speak English. I don't speak English moom mooy dégguma anglais. I don't speak English. She doesn't know my mother. She doesn't know my mother. kii xamul sama yaay. I don't recognize you. I don't recognize you. man xàmmewuma la. Do you know where I live? Do you know where I live? Do you know where I live? ndax xam nga fu ma dëkk. Do you speak English? Do you speak English? ndax dégg nga anglais. Do you speak English? Don't forget to pray for me. Don't forget to pray for me. du pray mais pray. Don't forget to pray for me. bul ma fàtte ñaanal. Does the market open on Sunday? Does the market open on Sunday? ndax marché bi dina tijji dimanche. ñu jëm ci bu nga xam ne moom mooy simple past nekk moom mooy lu passé lu weesu kon moom la ñuy wax simple past. waaw affirmative form ñoom nag boo xoolee daanaka yëpp ñoo bokk même nuñ koy conjuguer. I did, you did, he did, she did, it did, we did, you did, they did yëpp benn la. Negative form moom tamit benn la. donc I did not bu la neexee nga ne I did not wala nga ne I didn't, you didn't, he or she or it didn't, we didn't, you didn't, they didn't. donc yëpp did not la wala nga ne didn't yëpp ñoom ñoo bokk niñ koy conjuguer. donc même écriture la. did not wala didn't boo ci wax correct na. for example I didn't go to Touba. I didn't go to Touba. demuma woon Touba. I didn't go to Touba. I didn't eat rice yesterday.
I didn't eat right yesterday. Démb lekkuma ceeb. Did you go to Touba? Did you go to Touba? Ndax demoon nga Touba? Did you go to Touba? Ndax demoon nga Touba? Why didn't you go to Touba? Why didn't you go to Touba? Lu tax demoo woon Touba? Why didn't you go to Touba? Why didn't you come to my house? Why didn't you come to my house? Lu tax ñëwoo woon sama kër? Why didn't you come to my house? Where did you find your phone? Where did you find your phone? Where did you find your phone? Foo gisee sa téléphone? Thank you guys.